Adiouza yow li nga def nii bu ma ko gisati de déedéet bëggatuma gis li ni mel Adiouza su nekkee danga ko def pour def sa promo ok ku nekk xam nga ni ngay tojee sa bopp janax mais bu nekkee danga ko def pour wàccee niveau bi déedéet aji yow bokkoo ci chanteuse yi nga xam ne nii maanaam musique bi moo neex la ñu dugg yow danga war a musique di musique sa musique dafa am sonori am qualité yow ba jàng jotee danga jàngi woon jàng musique jot nga jàngi ko teg ko ci temps ak heure fans yi di la déglu di la xaar yaakaar la am na yenn tontu wante yu ñàkk fayda yoo xam ne xawma la ci démb ak barki démb kon bu tey ñëw ma gis la ci bu nekkee dafa am ay tiktokeur wala ay youtubeurs yuy wax ci yow bàyyil mu jàll ana artiste ak génn bi tontu ay tiktokeur ak ay youtubeur artiste nga xam ne ñëppay wax ci moom wala danga ko def pour def marketing bi ok bu nekkee dafa am looy publicité dafa am looy génnee ñun ñu ngi lay xaar